parce que réew mi dafa am ñoo xam ne dañu bëgg di taxaw di chantage daal maanaam loolu moo leen neex loolu nag du jàll moo tax parfois su may wax yenn yi nit ñi ne waaw da nga ko nangam te loolu laay waxaat gis ngeen ba ci chroniqueur yaag yenn animateurs yi wala yenn journaliste wala nangam ba ci kulunaa yi nga xam ne ñi ngi jóge ñu war leen a traqué am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne am nañ ci solution li may waaj a teg nii moom dinaa leen waxal benn affaire mais ñu déglu ko sax kaawu Ngoné ba pare parce que faaw ñu déglu Ngoné sax moom ñëw ñu déglu ko mu leeral li des mooy li la Diop di laaj te muy confrontation kooku juge bi mooy xool bu fekkee c'est nécessaire moom mooy xam ni muy defee confrontation rapport bi ni nga ko gisee man noonu laa ko gisee. pourquoi ñu ne dañ la ci tudd. non dañu ne gis nañu benn vidéo nekk dañu ma cité dañu ne cité xam nga ñu tam seen jàng dafa des xam nga ñoo xaw ni laa comme man cité ah waxal xëy na ñoo ni laa tudd dañ naan ñu jàng mais ñoom seen jàng des na ma xool ko sax ki ma ko amee ma liiral la ko man sax fi ma ñëwee moo baax may ma tuuti laa ko ay ma 100 minutes dañu ne ces éléments sont étayés par la réponse de la direction des transports terrestres code numéro 6 ñu ne des flux analysés. pour taxaw fii soxna si ne ko dama dégg ne dañ la tudd ci rapport mu ne noonu ñun jànguñu comme ni ñuy wax jànguñu nangam Ngoné cité mooy tudd rek mooy cité tudd nit dañ laa tudd ci rapport dañ laa épinglé sax taxul ñu ne la yow la mooy comme li Ousmane Sonko waxoon Mame Mbaye Niang man nag leen rek moo ma ci metti bi mu doonee Farba Ngom sentif di ko topp pourtant ni nga ko doon analyser bokkul ak ñi tey kii di sa xarit wala koo xam tax nga jël li danaa ci ñëw nag man nag su ma doon yow la ma waxoon Mame Ndiaye Savon rek bu ma doon yow nga tëj bii te dem wuti avocat yi ngay wax nii daf lay gën a exposé am na foo waxee ci biir dem bañ wax la nga daal ne ñu ne noo ay ci banlieue nga ne noo mën nañ cee boole dañoo fàtte bu nañ ci boole Ziguinchor def nañ fi faj nañ fi nit sa 50 nangam ak nangam Ngoné yaa ngi gën a aggraver sa situation su fekkee ne waa ji blanchisseur d'argent la parce que xawma ko nul n'est censé ignorer la loi la yoon wax te pourtant yaa ngi di investiguer ci ay dossier justice ngay wax waroon nga xam loolu danaa ci ñëw waaye waa ji ci début dafa am ay nit parce que toog naa ni sax chroniqueur mu tàmbali di ko kii man principe laay wax biñ ma waxee ne Lat Diop bi ñu naan waa APR biñ naan lu tax moom Lat Diop du tëdd fee wala nangam nag affaire même man gis-gis laa wax mënuñu tuddi ñaari nit ci benn mbir même bu fekkee kee moo porté plainte loolu mooy ci côté yoon mais côté moralité la évoqué daal ne ci moral mooy ñoom ñaar ñoo war a bokk fu ñuy nekk parce que du moment que mu feeñ ne ger am na ci ger moom kiy ger ak kañuy ger loolu moo ci am léegi nag bu dee moo porté plainte pour man procédure normale la loolu leneen la mais nag traitement yi nay yem ku jubadi la ñuy xeex que mu nekk APR jubadi wala mu nekk Pastef jubadi wala mu nekk te duñ wax sax kii sax duñ ko tudd di tudd Pastef mais Ngoné demal nga wuti avocat laa wax te nga tëj sa làmmiñ bi ba ci kanam wala nga tëj ko ci lu mel nii Ngoné yoon dañ la wax ne la nul n'est censé ignorer la loi waa ji bu dee blanchisseur d'argent ay société am la yor bu ko cay blanchir fa la koy blanchir su tegee fondation bu tudd Rasoul wala nangam yow nga dugg ci biir di séddale ay nit loolu fuñ jaar tudd la ci yow nag yaa mën a wax li la setal waaye daal li Youssou Ndour di wax laa bëgg nga ngànnaayoo ko faaw nga am looy desal faaw nit ku nekk am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal boobu mooy faaw nga am loo desal ndax sa avocat am fu mu téye espérons que waa ji bañ a doon liñ koy toppee mu bañ a taq mais kooku bu taqee fat tàggalewul mbaam ak noppam def leen ndànk man parfois bu dara jógee may wax question de principe lay évoqué jël xaalis di ko séddale naan kii naan preuve yi la loolu moo rafetul surtout nga naan ay détenu politique ay nangam ñooñu di leen ci taq nga ci taqalaale ñooñu ngeen ko séddale ma wax la ko fii parce que Saintif gis naa sax ngeen di dénigrer nga mel ni luy dénigrer Saintif du noonu Ngoné Saintif ñay la pël nee na ñiilo ala gay naago ñay amul sàmm présidence du ko tënk ministère ba mu nekk sax ministère de tutelle am sax du ko tënk muy finance Saintif mbokk yi li tax mu créé wu Sénégal c'est 2004
lu ko jiitu woon 2001 bi affaire bi Wall Street Center maanaam biñ songee Amérique ci la àdduna bi yëngatu daal di ne lii nu mu mënee am ñu daal di ne na état bu nekk teg kuréel yoo xam ne dana xeex xaalis ndax lii foo dégg blanchiment d'argent rek am na ay crime yoo xam ne ñoom ñoo jiitu yeneen yi ca des doog cee topp loolu mooy blanchiment d'argent nan lañ koy xeexee ñu nekk lu mel ni CENTIF mbokk yi pour nit blanchir argent di tax xaalis bu taq mën naa taqee dorog mën naa taqee leneen ak leneen ak moo tax boo koy dugal banque faaw nga am lu ko justifier pour nga am justification nag lenn la kii blanchir mën a def mooy mu xëy ne jënd na kër pàkk bi 10 millions la jar mu ne 90 millions kon blanchir na 80 millions pour l'instant su fekkee ne 1 milliard la yor waaye kër gi dana ko tabax su jëlee maçon bi war ko fay benn œuvre 10 millions ne 50 millions dolliwaat 40 millions foofu waaye kër gi bu koy tabax matériel de construction yi fer sangam di jar nangam mu dem beneen fer mu ñëw ne fer boobu la jënd moo tax commerçant yi dañu moytu nit di la defal facture naan la yokkal ma gonfler ma facture bi wala defal ma nangam ak nangam c'est très important nga gonfler ko mu jël qualité boo xam ne bi gën a cher ne moom jëndee na ko 100 millions la jaay ci fer te alors que qualité bi mu jënd c'est 40 millions la mu dépasse blanchir foofu 60 millions mais mu dem ba ci karo yi gis ngeen am na qualité buy jar mètre carré sax 1500 francs am na bu mën a jar sax mètre carré 500 000 francs wala 1 million mu ñëw déclaré ne 300 000 nombre de mètres carrés yam fay mën a jënd ci karo rek blanchir na fa 500 millions noonu lay ñëwee ci peinture bi noonu lay ñëwee waaye loolu doyut ut xaritu promoteur wala mu wut koo xam ne nekk ci ginnaawam ñu ne ceeb de production tëgg na waa nu mu tuddati tëgg na kan laa gën a yab ci mbër yi voilà tëgg na yaawu jaal ak gaynde ñu ne ñaata lañ leen fay ñu ne 200 millions 200 millions yooyu ndekete ñoom boo demee CNG moo tax fédération bi ñu dugg baax Gris Bordeaux ñu ne ñaata lañu si signé CNG ñu ne 30 millions waaye ñu ne leen li ci des sponsor ak nangam ak nangam ndekete mbëri sax au lieu loolu lañ leen fay ñu ngi leen fay 75 millions ñaata lañ blanchiraat foofu nga ñëw ca billet ya ñu ne làmb ji tuddee nañ ko kan Ismaïla Diallo député Ismaïla Diallo lañ tuddee làmb ji ne ko waaye député Ismaïla Diallo waa ngin gi new man promoteur bi dama laa bëgg jël talon yi jox la na mel ni yaa ko jënd député Ismaïla Diallo di xuggaliku moom it danañ ko audité xaaral rek di xuggaliku ñu daal di déclaré ne jaay nañ talon nangam ak nangam billet 10 000 jaay nañ ci nangam ñu ne làmb ji yëpp lim génne na 400 millions ñu ne pay-per-view bi nangam la fay xanaa maa ngi ñëw ñu ne nangam ak nangam loolu ka xote blanchiment d'argent nga daal di jël benn artiste ñëw ne yaa ngi koy tëggee ci Italie nga ne Yoro Njaay nga ciy àndal ab saal bu tuuti woykat bi jëw commencé way fukki nit a ca nekk wala nangam nee na def na tournée européen noonu ñu ne dem na France Moussa Bane moo ko fa teeru dem na Belgique Samba Seck ñu ne Belgique lim fa kii nangam buñ ñëwee fekk xaalis loolu mooy blanchiment d'argent boo fu mënee dugg léegi nag mu des boo koy génne pour épargner leen waaye nga teg fondation wala ngay joxe ay paasu gàmm ak i paasu màggal wala nangam wala nga daal di ñëw sax gis sa benn sëriñ man na nekk man tey man Saa Wolof sama sëriñ ma natt ko ci sama sëriñ ba ñu tudd keneen ne sëñ Abo ñëw naa siyaaree ko temps su fekkee ne mu jubadi exemple pour mu wax la ñu ne biñ ko siyaaree ci màggal gi ba noppi nangami million la léegi may na ci diw fukki junni may na ci diw nangam 10 millions may na ci diw nangam fekk yooyu muy maye man mi blanchir argent wala keneen ki may blanchir loo argent moo ko kii seen lay doon moo tax CENTIF buy wër kii yooyu ci biir rapport bi yeneen gis niñ ko ci defee ñu ne ay sociétés yoo xam ne ñoo niroo ñoo bokk nangam ak nangam pour bañuma ko saar bëgguma ko saarte mais damay bëgg wax rek ñu tey ci
comme nag Ngoné da nga doon taxaw di jël kaawu Farba comme ni nga ko waxee ne da ngeen ko jàngat ba mu neex nit da ngay objectif man li ma gëm ci àdduna mooy lépp loo xam ne buñ la ko defee du la neex bul ko def keneen même bu dee sa noonu moo tax projet bi ñun saa yiñ ciy wax parfois nit ne giñ ko soxor gi la dama am benn homme d'affaires boo xam ne sportif la jarul may wax loolu xaritu Amadou Sall la déggoon na moom ma nekk ci benn live ñuy waxtaan ma naan gars yi jubluwuñ noonu ak yooyu quoi moom mu jàpp ne moom laay waxal après mu sàkku gisanteeg man benn xarit benn patriote woo ma ñu ànd dem ci benn xaritam mu ne ma dafa bëgg ma visiter pour moom mu comprendre après ñu jox ma ko téléphone newul Sénégal ma dem ci entreprise mu wër bi ma waaj waxee ma ne ko yéen man convaincre leen ma rek loolu moo ci am pour gën a am information wala nang parce que ñëw di wax ci air bi ak yooyu te leerul du ma ko def mais comme man junjoon naa bokk ci waxtaan mu jàpp ne ci ñi ko doon leese la mu wax ma daal ne suis preneur dem bu ma wëree ba noppi mu wax ma fi affaire yi jaar ak ni mu jege woon Amadou Sall ak li taxoon mu ciy def nangam damaa noppi ne ko diw mu ne ma ne ko yow mënatoo set ma ne ko boo yoree sa xaalis doon ko xalaata jox journaliste wala chroniqueur wóoruma nag ndax daf ko doon def wala nangam ak nangam mu ne ma ne ko baye boo nga téye sa xaalis kenn mënu laa setal xaritu Amadou Sall la mu ne ma ne ko li ngay wax nii convaincre na ma mais man jàpp mu ne man dana convaincre sénégalais yi te du man maay toog di la convaincre sénégalais yi du ma ko def waaye li ma lay wax dénk mu ne ma ne ko boo yoree sa xaalis bu ko jox nit xam naa li ma lay wax waaye bis bu pënd bi wuree ku ne ñu woo ko te ñu jàppoon ne ñëpp jege woon ko ba mu des yow kenn tudd la ci kenn woowu la mu ne ma ne ko setal bu ma ne ko yow temps rek moo la mën a setal mu ne ma ah ma ne ko waaw mën naa leen ko wax sax parce que du lu aay ba pour l'instant tuddaguñ ko ci mbir yi xaritam bi ma booleeloon ñu doon ànd ndeysaan nee na ma yenn saa yi dara day xew ñu woo diw nit rek journal yi bind ko mu ne day jékki-jékki rek te waa ji téléphoné ko nee na mu jot mu ne ko ne ko la ma saa waxoon mu ree mu ne ko yow saa waay mujj ngaa fa saade ak yooyu te yàlla xam na ne mënoon naa def comme ñëpp jël ci la may jël waaye gis nga man dama gëm ne réew mi day jag yàlla xam na ne réew mi day jag te dana ñëw ci yeneen vidéo moo wax leen lu tax surtout démb li Ngagne Demba Touré def ak li ñu amaat ci ak Woodside nga xam ne nee na 5200 milliards moom la fere te gis nga lim jot a am ci atum ren rek moom 1500 milliards la kon ñun fii ak ñetti at ñu pareeg moom daal di def partage bi équitablement ak yeneen yoo xam ne kon bu leen yàpp seen pàllax ñi amagut luñ jàpp wala ñi nga xam ne ñi ngi ci projet bi wala nang di ci am yaakaar sax place wala nangam lay wax ñooñu bu ci kenn ëppal balaal loo xam ne après laax dalay lakk tey leen gënu leen a muus nit ñi ëppoo loo leen fit dañ leen a gën a seexlu jékki-jékki wax benn affaire ñu jox la dara nga yor sa oto di dawal loolu ak a yomb gis naa ci jamono yee ñu doon jéem a complot Clédor bay wax naan nangam ak nangam comprendre leen sax ak ma leen dal du moom du yéen te du ngeen moom après bu pënd bu wuree la ñëpp yi comprendre